mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche de notification bi ndax vidéo bu dugal ngeen mën koo gaaw jot ki nga xam ni moo di maître El Hadji Diouf moom nag bàyyilul dara ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ni Mame Mbaye Niang doon amal benn janoo ak taskati xibaar yi moom maître El Hadji Diouf mi bokk ci ñi doon layool ki nga xam ni moo di Mame Mbaye Niang ci coow li nga xam ne doxoon na digganteem ak Ousmane Sonko ca juge bi daal di mujjoon teg ay daan kii di Ousmane Sonko 2 mois avec sursis waaye tamit mu war a jox ki nga xam ni moo di Mame Mbaye Niang lu toll ci amende bu toll ci 200 millions ci sunu koppar ki nga xam ni moo di Mame Mbaye Niang sax bi mu jëlee kàddu gi mi ngi naan 200 millions dafa tuuti 9 milliards moom lañ réclamé pour Ousmane Sonko fay leen ko ginnaaw bi nga xam ni yëkkati na ay kàddu yoo xam ni ñoom jàpp nañ ni du dëgg Ousmane Sonko teg ko ci seen ndodd loolu moo tax ñuy sàkku amaana bu toll ci 9 milliards moom Mame Mbaye Niang sax mi nga xam le ni 200 millions yooyu bu ko Ousmane Sonko joxee du ci dundal njabootam waaye tamit du ci jox képp koo xam ni yàlla suñu borom dénk na ko pour mu war koo jox daf koy jox ñi nga xam ni ñoom ñoo amoon ay gaañu ci manifestation yi nga xam ni soqeekoo na ci coow li dox digganteem ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko waaye ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf moom bi mu jëlee kàddu gi bàyyilul dara kii di Ousmane Sonko ndax mi ngi ko naan amoo fit li tax gars yi forcé la dugal la sa oto nga naan ngay woo waali ak ki nga xamante ni mooy say farandoo yow Ousmane Sonko kon tàppen nga maître El Hadji Diouf kàddu yooyu nag naqar yi ñi nga xam ne ñooy farandoo yi Ousmane Sonko ñu di ko partagé fépp ci réseaux sociaux yi di dal ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf di wéy di ko wax leen ko doon ndax naan ko avocat di jaabul ndax kàddu yi nga xam ni mi ngi koy yëkkati chaque fois di ko jëmale ci seen kilifa moom maître El Hadji Diouf sax moom moo nekk avocat bu Adji Sarr tamit dafa am lante ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom maître El Hadji Diouf daal mu mel ni moom chaque jour rek dafay wéy di amal rival digganteem ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko chaque jour dafa yëkkati kàddu yoo xam ne daal bu ko patriote yi déggee mu di ko teg seen kilifa daf leen di metti ban wéy di ko partagé ak di ko taakale ki nga xam ni moo di maître El Hadji Diouf